asalaamaaleykum mbokk yi tey la altine juróom benn fan ci weeru koor ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñaar ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ñeent ci weeru avril ci atum ñaari junni ak nit ak benn. juróom benn fan bokkul ci lim yu fàtte yi lim bu rafet la mënees na cee watu wala daloo ci wala takk ci ab sëy wala yeggale ko ca wala sanc ci kër wala tàmbali ca dara ak yu mel na ñoom. bu dee bisub altine bi liñ ci gën a taamu mooy ku ca watu wala ku ca daloo. ñaanu bis bi maa ngi muslu ci waati yàlla yu mat ya ci ayu lépp loo xam ne bind na ko. a'uudu bi kalimaatillahi taammaati min sharri ma xalaq. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku jox aji woor ndogu am nga yool bu toll ni ab yoolam te du wàññi dara ci yoolub aji woor ja. xadiis bi at-Tirmidi moo ko nettali. waxtu julli suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom benn yu toftal fanweeri raf ak juróom. tisbaar fukki waxtu ak ñett wu tegal fanweeri simili ak ñett. tàkkusaan fukki waxtu ak juróom benn wu tegal fanweeri simili ak ñett. timis fukki waxtu ak juróom ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. gee ñaar fukki waxtu wu tegal fanweeri simili ak ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre ju ne wàññil benn simili soo ko féetee sowwu wala gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre ju ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benni waxtu wu tegal juróom fukki simili ak benn yu toftal fanweer raf ak juróom. di so fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal fukki simili ak juróom-ñeent. waxtu jàpp wi muy waxtu wi ñuy bàyyi xëdd juróomi waxtu la wu tegal fanweeri simili. waxtu dog wi fukki waxtu ak juróom-ñeent wu tegal ñaar fukki simili ak ñett. yàlla na nu yàlla nangul te nangul leen amin